qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam in min ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaqa. Prophet sallallahu alaihi wasallam says, the faithful believer who is closest to me on the day of judgment are those who has the best behavior, and that means makarim al-akhlaqi. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, mes plus aimés et plus proches de moi en rang le jour du jugement dernier sont ceux qui ont les meilleurs comportements makarim al-akhlaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki mu gën a bëgg ci jullit yi te mu koy gën a jege ëllëg yomal xiyaam te jotaay ba mooy ki ci gën a rafet jikko te mooy makaarimal axlaaq.